alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. mba tibbeeku ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci xilaafaak sayiduna Omar, buur bu maandu bu jub bu ragal yàlla boobu nga xam ne ñépp ko war a roy ci maandu, ñépp ko war a roy ci ragal yàlla, ñépp ko war a roy tabaarakallaahu ci mbaax, rawatina ñi yàlla nattu ñi nekk ci kanam nit ñi. ku ci roy Omar boo lëgee boo dajeeg suñ borom du la jéppi. ku ci roy Seyduna Omar sa population tamit duñ la jéppi, ndax moo daan wax ne amul kenn ku gën a nekk jaam ki jaami yàlla yi jiital ci kanam ci seeni soxla. loo def lu dul jaamu leen rek trahir nga leen, te boole te jaami yàlla yi ku leen trahir bu yowmal qiyaame boo dajeeg yàlla mu fudd sa ndigg te kenn du jaman dara. kon nag nañ jàng histoire Seyduna Omar mi nga xam ne démb waxoon naa la kàddu yim njëkk a sànni yim njëkk a wax biñ ko falee. méngale nañ ma seen mbir mais gënuma leen. waxoon naa la discours bi mu njëkk a def. Omar mii nag dund na ci fan yim dund ak Seyduna Muhammad muy dund bi gën a tedd ci dundam yi. xare na ànd ak moom ci xare yépp, aj na xajjatul widaa ànd ak yonantu bi. moom keroog ba yonantu bi di génn àdduna Madina di lëndëm gannaaw bi mu leeree mu jooy jooyu métti ngir yëg ne seen professeur bi wan na leen gannaaw, dootuñ amati leçon ci moom lu dul lim fi bàyyi la ñuy nafar. seen guide bi wan na leen gannaaw, tabaarakallaahu seen qaadi bi doon atte seen dossier yi wan na leen gannaaw, waaye bàyyi na ci texte yoo xam ne ku ca sukkandiku atte nit ñi. bañ ne gaanu na nag munaafiqiina yi di wax ne yonantu bi génn na àdduna, ci la Omar mer ne leen ku waxati génn na àdduna ma dagg sa doq. wax leen ne dem na rek ci rendez-vous suñ borom, ni Seyduna Muusa demoo woon ci rendez-vous suñ borom gannaaw ñeen fukki fan mu dellu siwaat. waaye nag bi Seyduna Abubakar ñëwee jàng laaye jama kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum jama la waxoon,
ci la Omar di karkari ba jaasi jërëc ci ko mu ne aaya jaa ngi mel ni tey lañ ko door a wàccee ci la xam ne mbir mi nii la ko yàlla dogalee te looloo gën ci la takkaayu nag pour ñi fal Seyduna Aboubacar première fan ba ci la Omar taxaw ne leen hee yéen jullit ñi ñun ñi ñëpp ñi ngi fi woon mennam Seyduna Aboubacar la yonantu bi mos a dessiné pour mu jiite jullit ñi ku mel noonu ndax kenn ci yéen ba kanam dana teey muy nekk ca kanam ñëpp noppi ne ko wallaay suñ xel xalaatu ko ñiy jiitu Aboubacar biñ noppee ba ci kanam loolu lañ ko tontu ñaareelu fan ba ci la Omar yéeg ca kaw minbar ba tabaarakallaahu ne yonantu bi de dem na loolu la yàlla dogal waaye bàyyi na ci seen kanam ak suñ kanam leer goo xam ne mën nañ cee gindeeku Aboubacar Siddiq mi moo ñaareeloon ñaar ña noonu la ko arab di waxee waaye dafa bëgg a wax ne moo ñaareel kenn ka ñoom ñaar di ñaar mais saani yes nay ni la yàlla di waxee noonu la arab di waxee moo ñaareel ñaar ña ba yonent bi di kenn moo ko ñaareeloon ca gàddaay ga moo ko ñaareel ca xuntuma kon xamul kenn ku gën a yellu ci moom mu jiite mbiri jullit ñi fa mu ko waxee nag jaayanteeg moom ci la jullit ñëpp jug jaayanteeg moom xamul kenn ku bañ a jaayanteeg Aboubacar ci diggante waa Lansaar ak muhajirina yi foofa la fitna ba dakkee muy ñaareelu fan ba troisième jour ba di àllarba ci lañ ko denc Omar ñëw nag nekk premier ministre Seyduna Aboubacar nekk ndeyjooram ci lépp Aboubacar mosta dogu ci def dara lu dul dafa diisoog Seyduna Omar Seyduna Aboubacar fal Omar mu nekk qaadi di xatte jullit ñi ne ko nommé naa la yaay qaadi bi toog na fa xatam lëmmu sax amul dossier ci la ñëw ne ko nga may fay rek taa tiwuma loolu daal teyit sama bakkan ndax jullit ñii kenn ku ci nekk lii sa rôle xam nga ko ba yaa ngi koy def comme yaa ngi koy def nag daanaka jërëtul xatte xamatul daanaka utee naag suñu siis yi nga xam ne tey koo ca dem dossier yi ma xamee yëpp mënu koo xatte ci ñaari at ngir problème bi te ñu ca xëpp ñëpp ay jullit lañ ñu ne Aboubacar méngale ko ba tey baytu maal muy trésor bi nga xam ne jullit ñi ko bokk Seyduna Omar yoroon caabi ja di ca def di ca dindi du ca def mukk lu dul lu yàlla def lu du ca dindi mukk lu dul lu yàlla dindi lu fii la féetewoo Aboubacar kon kimile na ñaari poste mooy qada ak baytul maal Seyduna Omar suyee na rôle bu mag ci dagale alquran moo ko proposé Seyduna Aboubacar gannaaw xaswatul murtadina yi ñu bëri dee ci ñu mokkaloon alquran mu ne ko nañ dagale téeréeb yàlla bi li ko mooy ñu mujjin duñ am repère Aboubacar ne ko kayfa afalu shay'an lam yafalhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naka laay defee lu yonent bi defut Omar ne ko hadha wallahi xayrun yonent bi defut koon waaye xiw la de ca la nekk di wax ak Aboubacar ba mujj yàlla leeral xelu Aboubacar nim leeralee xelu Seyduna Omar Aboubacar jël Zeydu suñ mbokkam nit ku ñuul la su ko defee dessiné ko ne ko waxambaane nga wu am xel musuñ laa tuumaal ci dara toppatul alquran topp ko nga dagale ko ci la Zeydu jug di ko topp di ko toppatu tabaarakallaahu moom ba kaamil benn ñu mu mat sëkk mu teg ko ci loxol Seyduna Aboubacar ca la nekk bi mu génnee àdduna nekk ci loxol Seyduna Omar gannaaw si gi mu nekk ci loxol Seydatuna Xafsatu ba Seyduna Ousmane toogee ci la koy yónnee kaamil bi mu jox ko moom Seyduna Xafsatu da ko jox ci la dajalewaat commission timit ñu defaraat booba nit ñaa ngi wuutee ci njàng yi ak yàq yi commencé mu bind ko def ko juróom-benni kaamil tasaare ko ci mudun yi gën a mag ci dëkki jullit ñi te waxoon naa la ko di Misqaak Misraak Madina ak Makka ak fële ca Iraq
tabaarakallaahu léegi Omar a ngoog ci liggéeyam ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag tabaarakallaahu Omar nekk ci loolu Omar nekk ci liggéey bi di dimbale Aboubacar di ko jàppale moom nag commerçant la woon bañ ko nomee mu ne munuma boole xilaafa gi ak commerce kon dana xam lu ngeen may dogal di ma ko jox loolaay tax ma mën a sukkandiku ci dundal sama kër mën a taxaw ci liggéeyu jullit ñi ñu ne ko budget biñ lay war a wateel ñaata la mu ne ñaari yére buur yëpp ko war a déglu ñaari yére bu man sedd ak bu man tàngoor yéreem ya mujj na di ko daaxee nu ne ñaareel bi wutal leen ma gëléem gu may ajee ak di xumra ji beneen bi tamit man kenn laa ci yéen nekkuma ki gën a ñàkk nekkuma ci ñi gën a xoomal kon nag dama bokk ki diggu di nii digg ñu gën a diggu doomu kon dépense ku diggu doomu rek lañ may jox ma koy jox sama waa kër yi lii ci la Omar nekkoon lii moo doon bit seem bi kese ñaari yére génn gëléem dépense am nit koo xam ne xam nañoo tene xam nañu la tene ci la nekk tabaarakallaahu di lekk-lekk gu ñagas mosta nekk nangoo lekk-lekk gu neex mu ne ki gën a yées ci buur yi gën a yées ci ñi jiite nit ñi mooy koo xam ne dafay sol ay yére yoo xam ne population ba soluñ ko di war oto boo xam ne population ba amuñ ko dëkk foo xam ne ñoom amuñ dëkkuwaay bu mel noona bu ligse noona mu ne tamit di lekk ñam woo xam ne wóoru na ko ne nim jiite amuñu ko moo tax mu daan lekk gu naqari boole ko di sol yére yu ñagas bu ko nit ñi waxee rek mu ne yoon wi laa fekkoon Seyduna Muhammad fekk ci Aboubacar damay bañ su ma ko wàccee du nga leen jot allahu akbar lii la wax de su ko defee Omar ngóob daana def biñ ko jiitee sorte yi président yi def ci Omar kenn gi jiituwut ko ci sorti na ay yoon di dugg ci population bi léeg-léeg mu dugg ci marché bi di xam njëg yi du toog rek ñu koy indil ay rapport muy dajeeg nit ñi ci yoon yi di xam li xew di dem ci ngénte yi ak dëj yi bu guddi jotee muy dox ci mbedd yi di déglu ñu nekk ci seen biir kër lu ñuy wax ak lu ñuy def ku tàng la woon waaye li muy tàng ku bëri yërmandi la gaaw a jooy bëri ronkañ dafa daan jooy ba mujj xar-xaramam bi ñaari rëdd yu ñuul kukku nekk ci ngir yàgg a jooy lii mi ngi koy jooy ngir yërëm ñi jiite lii mi ngi koy jooy ngir ragal boromam mi ko jiital commencé na nag bi mu toogee ci la def ay futuxaat ubbi na dëkk yu bari Omar a fa dugal lislaam ba muy génn àdduna bi tout boo ko xaajee ñeenti xaaj genn wàll gi yëpp lislaam a ko xilif ci njiital Seyduna Omar tabaarakallaahu commencé na jihaad ak waa Perse yi gannaaw bi nga xam ne kóllëre ya ñu siñante woon ak yonantu bi dañ koo firi di lor jullit ñi Omar yónni fa ay soldaaram kim njëkk a yónni mooy Ubayyu di Ubaydatu ibnu Mas'ud kam njëkk a yónni mooy Abi Ubayda ibnul Mas'ud mu yónni ko waaye booba soldaar ya ku ñuy tuddi Abdullahi al-Bajali moo leen jiite noonu la armée ba continuer ba dem Xiraq xeex ak ñoom tabaarakallaahu xeex bu métti ñi xeex ak jullit ñi ba ñu mujj dàq leen jullit ñi nekkoon Xiraq ñi dàq leen Musanna ibnu Haritha mi nga xam ne moo jiite woon soldaar yi jullit ña bind Seyduna Omar leetar di ko xamal Omar digal Musanna ne ko na nga xemem loo nit ñi ci jihaad xooxal jullit ñëpp na ñëw xeex dimbali leen jullit ñi xuy si ko booba sax dafa leen a xoo ñoom ñëpp ci Madina jullit ñi dajee mu ne dara desut fi lu dul xeexi Omar sax moo bëggoon a génn nekk jiite armée ba ñu ne ko xëpp naa def des fi rek di tracé yoon yi di jottali xalaat yi ci la mujj jël Saad ibnu Abi Waqaas mu nekk général ba
gannaaw bi jullit ñëpp daje te moom mu naroon a dem. Saadu dox na jëm na Iraq tabaarakallaahu foofa lay xaree ci Qadisiya xare bu tàng jullit ñi feeñal ca njàmbaar gu mat sëkk xeex fa xeexu jàmbaar ba mujj not waa Perse yi not gu métti gu tar. Omar bind Saadu ne ko bul ñib si continuer nga dem Faris c'est seen dëkk yëpp nga dugal fa lislaam. ci la ñu hubbi seen capital ba dugal fa lislaam. dem nañ ba hubbu Nahawit dugal fa lislaam. seen dëkk yu mel ni Asbihan dugal fa lislaam. Azerbaïdjan ñi dugal fa lislaam ak Xurasaan lislaam tasaaroo ci réewi Saam yëpp tabaarakallaahu ci liggéeyab Saad ibnu Abi Waqaas ak ci liggéeyab général bi di Abi Ubayda ibnu Jaraax mii nga xam ne moo xeex gannaaw Yarmuuk moo xeex Yarmuuk gañe jullit ñëpp am liberté ci jaamu seen borom bàyyi fi jaamu seen morom ñi am liberté ki tooñ ak jaahiliya yi dem ci mandug lislaam ci la ñu hubbee Dimisqa ak Hims ak Halbu ak mbooleem tefesi dëkki Saam yi ak mbooleem dëkk yi des ki Saam. lii lépp Seydunaa Omar a ko liggéey ba daal ba muy génn ak àdduna daal àdduna bi yëpp boo ko xaajee ñeenti xaaj ñeenteel ba yëpp Seydunaa Omar a ko xilif lislaam a ko xilif. Omar ci lay ñëw di hubbi Qudsu bi gàddaay gi amee fukki at ak juróom-ñaar. Omar ci boppam moo demal boppam war mbaam daa di dindi kaalaam ga def boppam neen moom kenn moo dox xamul kenn ku ko escorté. ci lay dem ba mujj am ndox taw yàlla ji taw am ndox xuus ku maanaam traversé ko ndox mu bëri mu mujj wàcc daxabaam jam waroon jàllar bi ku xëcc jiitu xuus ci biir ndox mi xombat mbaamam ma. Omar nii la def ba ko julli ñi gisee nag ñi lii xëpp na nañ ko ñaan na sañse kaalaw balaa dugg ci dëkk bii mu ne déedéet nii laa gisoon yonent bi def ak Aboubacar te bëgguma wàcc seen yoon wa ku wàcc yoonu gaa yu baax yi doo dab kenn du la dab. nii la def ba xegg Ramla foofa la gouverneur yu Quds génn fekk fa Omar ñi signé ay pat nangu ne duñ xeex waaye nag at mu jot danañ fay galak ñi nangu loola di ko joxe. waaye gis nga bi ko làbbee Quds ba gisee la wax ne kii mooy kii hubbi dëkk bii di Quds ñépp a ko xamoon ci may gu rëy googu nga xam ne moom la ko yàlla defaloon. fekk jàngoon nañ meloom ya ci seen téere ya. Omar ibnul Xataab njàmbaar ga tabaarakallaahu noonu la def waaye njàmbaar ga moo raw maanaam maandu gaa ko raw. noonu la def ñi siñente ay patt ci la mujj continuer digal Omar ibnul Aasi na jëm Misra dem hubbi ko nan na xettali tooñ gi nga xam ne moom leen romain yi di tooñ. Omar dem hubbi ko dugal fa diine ba yegg ci bilaadu Nawba Barqatu ak Trabilis yëpp mu dugal fa lislaam hubbi Saam Jasira ak Misra Iraq lépp ci la commencé di fal ay gouverneur Omar ko njëkk a def ci lislaam. ci la commencé tabaarakallaahu di séddale mànga ya. ci la commencé def Madinatul Munawwara mu nekk asimatul xilaafa. Omar sax fa di diisoo kibaaru saxaaba yi ci muhajirin yi ak lansaar du dogu ci dara lu dul ba waxtaan na ak ñoom ba ñooña nangu ko ñi door ko koo nangul su ko defee mu door a wóyal loola waaye mosta demee ci xilaatab boppam. Omar jàmbaar la kenn du Seydunaa Omar ci mbaax moo hubbi Afrique tabaarakallaahu dugal fa lislaam moo dem soldaaram ya ñoo dem xeex ak jiir
sax fa tabaarakallaahu jubbanti ko ibnu subayru jiite leen mu xeex ak jir mujj ñi ray ko su ko defee màng ay doomam sax na ci Omar diirëb xilaafaam léppam mosta wàcc yoon lépp ci mandu la ko def ragal yàlla mbaax liggéeyal lislaam liggéeyal jullit ñi ci la jeexal dundam bi lépp moom Seyduna Omar kon Omar a ngoog ak njàmbaar ga waaye tey ma wax dara ci mandoom Seyduna Omar mi ku mandu woon la moo tax bu daan tànn ay jaraafam yi koy jàppale ci liggéey bi ñu mandu lay tànn waaye dafay tegtalee mandu mooy nga tànn ñoo xam ne dañoo mandu ànd ak yow ci liggéey bi ko ku manduwut mu folli la képp ku jàdd mu rëq sa ndigg jëlee nañ ci abi Ousmane mu ne Omar mos naa tànn genn góor ci bani Asad ba signé décret bi mu war a dem bu ko defee kooku dugg si rek gis Omar di fóon doomam mu ne ko ah yow Omar da ngay fóon sa doom yi mu ne ko waaw mu ne ko man de xam naa fukki doom mosuma cee fóon kenn keroog la Omar xotti décret ba ne ku dul yërëm sa doomi bopp yi doo yërëm doomi jullit ñi loolu mooy mbaax ak Omar mos nañ koo may hadiya ci nakk ak naar mu teg ko ci loxoom laaj ne nakk ak naar gi ku ko fi indi ñu ne ko waa Azri Bijaan Utbatu ibnu Farqad mi ngi fa teg moo ko yónnee mu ne lekk la gu neex mu ne ko ndax ñëpp a koy lekk mu ne ko déedéet kilifa yi rek lii lekk ak kilifa yi la Omar mos ca mu neex lool mu ne waaw mu faada yasalu rasula ak kullul muslimina hunaalika yataamuna haada mu ne ko lii nga jox ma ndax julit ña nekk foofa yëpp ñu ngi cay lekk mu ne ko déedéet nag innama huwa taamul xaasati ci la ko Omar ne ko ayna ba'iruka an sa gëléem gi mu ne ko mi ngi nii mun a jàppal sa gëléem nga delloowaat demal ci xot batu ne ko na reggal jullit ñi balaa regg moom ci boppam boo demee ne ko Omar nee na ittaqillaha wa asba'il muslimin mimma tasba'u minhu li ngay lekk ba di ko reggee reggal ki jullit ñi waaye toskare ñeel na njiit loo xam ne la muy lekk population ba lekkuñ ko ak la muy sol ak la muy war ak fa mu dëkk Omar wax lii xutbatu ñëpp xéemu ci maandu ko Omar Kaysar mos naa yónni benn gouverneur am mu ñëw Madina di seet si Seyduna Omar ay mbiram ak di xool na muy jëflanteeg nit ñi ba mu ñëwee Madina mu laaj waa Madina ana seen buur bi ay na malikukum ñu ne ko ñun xamuñu buur maa la naa malikun ba li fi nekk bal la naa amirun ñun amir lañ xam buur nag ak amir duñ benn toujours boo nekkee buur di malik da ngay mottali ko ak di bénéfice wu sa population bi boo nekkee amir nag sa population bi ñooy bénéfice wu ci yow ndax da ngay soppeeku seen surga ñoom ñi nekk sa njaatige booy malik nag da ngay nekk njaatige ñoom ñi nekk say surga rek nga yore jikkoy mbëtt ñoom ñi yore melaw gunóor foo leen fekk rek dundee leen moo tax jullit nanguwuñ malik mais amir la nangu yoon la nañ bokk dox rek dama ko jiite rek nag maa ngi yéen a ci am ñu ne ko moom dafa génn ma ngi ca biti dëkk ba ñu yóbbu ko fekk ko Omar ci kaw beeñ ba tëdd di nelaw jël mantoom ma njegenaayoo ko ma nga sotteeku ci ñaq tàng jër ndeysaanam ma nga ñaq ba ñaq waa nga tooyal suusam tëddoon kooka safa dafa mujj tiit ba mu ne jàkk ñu ne ko kii mooy amirul mu'minin mu tiit ngir xëy ba gi nekk ci Omar keroog la ko ne ko yaa Omar addalta xakamta fa addalta fa aminta fa nimta wa malikuna yajuuru fala jarama annahu la yasaalu saahiran xaa'ifan ashhadu anna diinaka addiinu alxaq walaw annani ataytu rasulan la aslamtu walakinni a'udu uslim su ko defee ci la wax Omar ne ko xatte nga
te maandu ki sa xàtte moo tax nga am sécurité bu mën a nelaw amoo benn garde corps buur képp ku yàlla nattu nga nekk njiit ci réew mu mën a doon boo jubalee dëgg jubal xaajuwut garde corps man ngaa dugg ci marché bi population bi nga nekk sa garde corps ñoo lay sopp buñ la soppee topp la wallahi duñ hittewoo sax ray la ndax xam nañ ne buñ la rayee rek seen pertement la noonu la Omar meloon ci biir jullit ñi demoon nañ ba jullit ñi ci jamonoy xilaafa ak Omar Seyduna Aboubacar Seyduna Muhammad ñooña population bi maanaam bu fekkoon ne dee dañ koy jënd ñoom ñu joxe seen bakkan yi te ñiy dund moo leen di ko gënaloon feeg nag yegg goo foofa sa maandu des na ci population bi waaye feeg ñu ngi lay yéene folleeku di lay yéene dee di lay yéene torox sa liggéey des na moo tax mu ne ko ñun de suñ buur ya duñ nelaw guddi duñ nelaw bëccëg ngir ragal lu yëngatuñu foo ne seen kaw la dal lu ko waral dañoo jubut waaye seede naa ne sa diine ji nga nekk muy sa diine mooy diine dëgg su fekkoon nekkuma ndawal buur tay laay tuub waaye danaa dellu ma joxe mission ba mat ma del siwaat tuub gis nga lislaam ni muy xëccee nit moo tax maandu mooy lépp jub mooy lépp ragal yàlla mooy lépp lu waay nekk lu dul loola nekkul ci dara ku la ko xëppale boo ñee ko te topp ko lu la waaye xëppal lu ragal yàlla ak mbaax ak njub jërul ñee cey waay juy mujj ci way yaay rek la maa la ko wax su la rombee nga ne cey waay billaahi bis bu fàddoo bëti nit ñi ci way yaay lay mujj moo tax benn guddi ci guddi yi Omar dafa dox ci mbedd yi di xool population bi nuñ nekkee léegi noonu mu ñëw rek di dox fi sawaa'il madina al munawwara li yatma inna ala ahwali raiya wa fajaatan ra'a manzaran ajiban mu jigi ci la gisuwaay bu yéemu gis na ci digg lëndëm gi safara wuy tàkkee fu sori bi Omar jegee safara wa nekk benn xale bu ñu tuddee Asla moo fa ne mu fekk fa génn jigéen ma nga taxal aw safara tëral benn ndab lu rëy ay xale ña ngi ko war yu tuuti di yuuxu ngir xiif bu ko defee muy wax ne ñi koy wax ne ko yow suñu yaay dañoo bëgg a lekk yow suñu yaay dañoo bëgg a lekk dañu dee ngir xiif ku ñetteel ka lii la ku njëkk ki ak ku ñaareel ki di wax ku njëkk ki ne yow suñu yaay dañoo bëgg a lekk ku ñaareel ki ne ko maa ngi bëgg a dee ngir xiif ku ñetteel ka ne ko man de wax sax mënuma ko Omar yuuxu jooy bay bëgg a dee fekk tamit ndaw sama ngay jooy bay bëgg a dee mu ne ko waaw fekk xale yaa ngi jooy Omar ne waaw yow sa doom yi lan mooy sababu seen ak jooy mu ne ko innahum yabkuna min shiddatil baradi wal juu'i dara taxut ñuy jooy tataqiif ak tatak maanaam sedd bi Omar xool ci ndab lam tegoon ndeketoo dara nekku ke da ko doon naxee xale yi rek Omar ne ndaw sa wax ba muy wax ronkañ yaa ngay sotteeku mu ne ko ndox la rek laa tegoon ndoxam kese buñ jooyee ba sonn noppi buñ noppee danañu mujj noppalu buñ noppaloo nelaw ma naxee leen ko rek lii moo tax waaye daal lu mën a xew bu yowmal xiyaamee man soxna si ak samay doom yàlla dana ma xàtteeg njiitu jullit ñi Omar lay wax ak te xamu ne mooy Omar mu laaj ko ne ko ndax yow da ngaa xam njiitu jullit ñi mu ne ko déedéet dégg naa ñu ne Omar ibnu Xattaab la mu ne ko ndax moom yaakaar nga ne xam na lii ngay dundee est-ce que xam na sa problème ndaw sa ku fasaale mu ne ko maa ngi tudd sell ak yàlla naka lay nit di jiitee ay nit te yow xamoo seen problème Omar xam na nag xam na métit wu méttee métti ci waxi soxna si Omar jëlee ca métit wu métti jëlee ca soog bu rëy ci waxi soxna si ak ni mu fekkee xale yii fa la Omar wëlbatiku ànd ak doomam jooju di Aslam dem ba ca trésor ba mu fa demee jël fa benn saako bu def sunguf
jël benn butéel bu def diw ñor ak beneen saako suukar. Aslam ne ko bàyyil ma xenu ko sama gannaaw mu ne ko déedéet man mii maa koy xenu ndax man la yàlla xen mbiri jullit ñi. Omar xenu ko bu ko defee mu ne ko bàyyi ma xenu ko mu ne ko ndax bu yowmal xiyaamee da ngay xenu samay bàkkaar mu ne ko déedéet mu ne ko bàyyil man mii ma xenu ko. ñi xenu ko dem ba ke soxna sa ak ay doomam mu béccil ko sànqal si ak diw ñor bi ak suukar si daa di génnee ca lu mën a togg lu leen war a ñor. Omar moo ko sóoral boppam togg ko di xambu ba ñam wa ñor mu jox ko xale ñi lekk ba suur. ci la Omar nag wax soxna si ne ko bind naa la bindal weer wu dee lépp looy war a dundee nga ñëw di ko jël si ca bayti maal. lii bu defutoon sorti du ko mën a xam waaye sorti bi mu def moo ko tax a xamal lii. moo tax boo nekkee njiit ak njiit lu mën a doon waroo toog ngay doy lu ñu lay indil ay rapport rek. xam na ki ñoo xam ne rapport yooyu sax jàpp na leen mais duñ ci rapportale seen bopp. rapport yooyu buñ ko jaarale woon yoon ñi la koy indil ñoom la njëkk a jàpp. ñoom dañoo waroon a bind ci seen bopp door a bind li xew. moo tax nag duñ bind dara da ngay ñëw rek ne lépp a ngi dox di la jay yow tamit nga jàppan noonu la mbir mi demee te bu yowmal qiyaama yow la koy laaj. waaw waqifuhum innahum mas'uluun la yonantu bi wax la alquran wax wàccee ko ci yonantu bi. yowmal qiyaam danañ xam ñu xatte ba seen digganteeg seen borom yéwén mu des nag responsabilité yi ñu leen tegoon ndeke dara doxut ca. yàlla ne taxaw leen ngeen dëpp leen wàññi leen ma seet seen digganteeg responsabilité ya bu rafetul rek ñi wàññi leen na'uuzu billahi fañ leen di jëmee fu bon lay doon te mooy safara. moo tax mu ne waqifuhum innahum mas'uluun. kon nag Omar ngoog dañu di xool mbiri xale ya ji jooy. tabaarakallaahu mu wax aslam ne ko ñëwal su ko defee ñu mu ànd ak moom dem andil na ko bagaas yi. su ko defee foofa lañ ko signalé nag weer wu dee ñu defal ko benn ratib boo xam ne bu jotee ci lay mën di jot te baanaam benn soldu boo xam ne weer wu dee moom lay nekk. suma amara laha wali awlaadiha bi ratibin tusarrifuhu kulla shahrin min bayti maalil muslimin. Omar nii mu xiree ci toppatoo mbiri population bi di def ay sorties yu bëri ba tax mu xam lu bëri. nii mu xiree ci maandu nii mu xiree woon di jàppale Seyduna Aboubacar ci xilaafa ga nekk premier ministre am xiree ko ci jihaad tasaare soldaaram yi ñu hubbi réewi jullit ñi réewi xéeféer yi ba tey jullit ñi am doole. ni la Seyduna Omar xiree woon tamit ci jaamu yàlla. moom du nelaw guddi du nelaw bëccëg. mu ne guddi gi sama borom ma togg pour mu man koo jaamu. bëccëg bi sama borom ma togg pour ma jaamu ko ci sama population bi. su ma nelawee guddi sama digganteeg sama borom tardé su ma nelawee bëccëg sama digganteeg li ma war sama population bi yàqu. moo tax Faaruq nii mu xenoo xoon hittee jullit ñi fàttewutoon cëram ci jaamu yàlla. daana yóbbalu tukkeem àllaaxira mam mii nekk ci kanamam. moo tax dafa dappetooxoon xoor bëccëg yi ci mu dëgg dundam sax benn fan rek lay Omar di dog wala ñaari fan ci at mi mooy korite ak tabaski kese. ñaari fan yi dong ci la Seydina Omar di dog yeneen fan yi ci des yëpp dafa ko daan xoor. ànd ak loolu guddi gi dafa doon naafile la ko soob di xeewaa këram ñiy julli muy jàng aaya ja wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha. ñu ne ko waaw yow ndax doo nelaw mu ne la in nimtu bin nahaari daat raiyati wala in nimtu bil layli daat nafsi. su ma nelawee guddi sama diggante sama borom sànku su ma nelawee bëccëg sama population biñ ma teg ma war leen a toppatoo sànku. maanaam takk na benn maanaam fatasawaja imraatan. moo tax bi Omar génnee àdduna li lay xam Omar ak jaamu yàllaam génn góor gu ñu tuddi Ousmane ibnu Abil Aasi dafa donn mooy takk ci soxnaay Seyduna Omar yi kenn. waaye nag gannaaw bi yaddaam jeexee Ousmane mii laaj soxna sa ne ko naka Omar ak jaamu yàllaam
mu ne ko fekk na sax moom bi mu koy takk kat moom mi takkut ko ngir xemem ko waaye da koo takk rek ngir bëgg a am information yu mën a xam ci Omar te yoo xam ne mënu koo laaj kenn soxnaam si mu nekkoon rek moo ko mën a xamal moo tax mu ne man takkuma ko ngir xemem alal takkuma ko ngir xemem doom dama bëgg ma koo takk rek ngir mu man maa xamal lan mooy xibaaru Omar ci guddi waaye moo tax mu ne ma tazawajtuha raghbatan fil maali walal walad walakinni ahbabtu an tuxbirani an layli Omar kayfa kaanat ibadatuhu fiihi waaye tabarakallahu bam ko waxee mu ne ko ku mel ni Omar ci guddi kenn musu ko gis allahu akbar assalaamu aleykum lay fanaanoon ak jooy ba bër set presque Omar jaamu yàlla ma ko yóbbu woon xajarul aswad bii tey ñuy fonk di xëccoo ngir fóon ko te mu jar ko timit Omar keroog ba mu ñëwee ba gis ko dafa ne ko su ma gisutoon yonent bi di la fóon duma la fóon doj rek nga loolu pas-pas mënu koo paase Omar nit ña naafi ay wax nit ña dañ daan ñëwal garab googu nga xam ne ci lañ daan defee bay'atu ridwaan taxta sajara googu alquran tudd nekk fa tabaarakallaahu di julli foofa mu bañ bu ëllëgee ñu soppi ko xiram Omar gor garab ga xam nga ndi wax ma rek ko ñeme Omar digle na nañ dagg garab ga ngir ragal nit ñi jàpp ne garab gi fay jariñ mbaa muy lor bu ëllëgee ñi koy jaamu Omar nii mu mënee jaamu yàlla guddi jàmbaaree ko man koo sàmmee population xam noonu la tabee woon Omar laqad kaana Omar fi qimatil juudi wal karam moo tax Omar keroog bi yonent bi xootee xaswatu Tabuuk tabee ma tax mu indi genn wàll xalalam yonent bi ne ko loo fa ba ak loo indi mu ne ko andil naa la genn wàll ga ba fa genn wàll ga mu ne ko yàlla na yàlla barkeel ci li nga joxe barkeel ci la fa des Omar benn ci taabixiin yi kenn ci taabixiin yi mooy wax ne man nekkoon naa ak Omar benn bis ñu andil ko 20 junney dërëm ak ñaar foofa Omar toog avant muy jug la saraxe lépp joxe ko ku bëri woon lum doon saraxe suukar la boo ko waxee mu ne maa bëgg suukar te yàlla wax ne bala ngeen a am li ngeen bëgg da ngeen a joxe li ngeen bëgg lan tanaaloo birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun munu leen a am li ngeen bëgg mukk du ngeen am li ngeen bëgg mukk lu dul da ngeen a joxe ci lenn ci li ngeen gën a bëgg lenn ci li ngeen gën a bëgg kooku min gi minam tabiid la Omar nii mu tabee lu fanaan ci loxoom fa guddee ñëw lu fa yendu dafa naajee ñëw ni la nekkee woon njàmbaar ci dëddu ak ci sàmmu bëggutoon tontóori àdduna bi ak taaram nga xam ne xaj yi mu sax bëgguñu ko moo taxoon yére yu ñagas dund bu ñagas lekk waay bu ñagas la daan lekk benn bis ci bis yi tombeek ajjuma muy xutba yéeg ca kaw minbar ba ci la ngàntalu ci nit ñi ne leen baal leen ma ak yéex naa ñëw tey ci jumaa ji dara waralu ko sama yére bi moo xottee ko xoon sama soxna di ma ko ñawal moom moo tax te moom laa war a sol ñëw jullee si ko te moo jiite jullit ñi ñii ñoo xam li xàq njiit sama yére bi xottee ko xoon sama soxna di ma ko ñawal looloo tax ma yéex a ñëw maa ngi leen di jéggalu minutes yi ma tardé xam na ci yoon boo xam ne sax yëreem moom la dafa fóotoon benn bi su ko defee bu mu war a julli jee muy xaar mu waw mu mën koo sol bi benn bis ñu yedd ko ci lekk gi muy lekk gu naqari gi mu ne billaahi bu leen ma yedd su ma lekkee lekk yi gën a neex yi gën a nooy damay ragal bu ëllëgee yàlla wàññil ma ko ci samay rafet fekk wala maa utiba maratan li annahu yakulu tahaman radian qaala lahum law chita la akalta atyaba wa alyana taamin lu mu leen tontu walakinni axsha an yunqata dhalika min xasanaati wa inni taraktu saaxibaya annabiya wa abi bakar ala jaddati fa axsha in taraktu tariqahuma la adrukhuma fil manzil fil janna dama lee fekk aboubacar ak yonantu bi ci yoon
ma ragal ne su ma wàccee seen yoon waawa wallahi duma leen jot ëllëg ci wàccuwaay ba ci aljana te dara gënta xiis aljanaay gàcca mooy dugg aljana nawle yi nga xamoon fii nga xam ne buñ la sumilee dàll sumi leen dàll buñ la joxee addiyee jox leen yéen a bokk nawle xante ñooña gën laa kawe ci aljana yow nga nekk fa gën a xiis loolu gàcce la aljanaay gàcce la yàlla nañ ci yàlla musal loolu la daan yonentu bi daan wax de dafa daan naafi la guddi ba tànk yey néwi léegi-léegi mu takki xeer Aïchatu ne ko yow yàlla nee na préparé la lépp lu tax doo nelaw mu ne ko dama ko bëgg a préparé li man tamit ay rakkaa ndax afala akuna abdan shakuran mu ne ko tamit man damaa ragal ëllëg sama morom mi yonantu yi ma leen di xees ci place loolu daal gàcce la du ma ko def mu ne fi ma waxee lii ak fi mu génnee àdduna presque semaine rek mu génn àdduna ñi ne weer jamono ji nga xam ne mooy amu ramada xatam bekkoor Madina sonn xamuñ duñ lekk bekkoor bu metti ci la Omar dogu ne dootuma lekkati diw ñor du ma ko mos dootuma naan soow du ma lekk yàpp ba ta julit ñi reggee mburu rek la mujj ak diw di ko lekk ba mujj deram yi dafa mujj deram ba ñuul kook soppeeku mu ne waaw bi'sal waali ana in shabi'tu wan naasu jiyaaun mu ne buur bi a bon te mooy man ñu ne ko ci nan mu ne may regg sama population di xiif du ma ko def buur bi gën a bon ci buur yi mooy buur bu regg population ba xiif man du ma ko def comme bekkoor ñëw na daanu ci réew mi nawet amut commerce bi doxut kon li nit ñay lekk rek laay lekk mooy mburu ak maanaam diw jël mburu mi rek diw ca diw ko lekk ko mu jigi yaramam yi soppeeku ñuul ba boo ko gisee doo xàmmee Omar mu ne waaw li nit ñiy lekk laay lekk ma mel ni ñi mel moo tax tamit daana dem jamonooy sedd du am mu dem a dem ba guddi mu mujj summi yëree maanaam di lox di karkar yi di lox di karkar yi mooy yëree seddam ya di karkar yi lox ñu ne ko lu tax mu ne sama population bi yëpp maa leen waroon a wutal yëree sedd te awma ko kon naa bokk ak ñoom coono sedd bi ñuy yëg loolu la buur war a wax naa dox ndax ñiy dox ñëpp maa leen war a wutal war a waaye awma ko kon naa dox ndax ma mos coonab dox naa nekk ci embouteillage bi maa ko fi waroon a jëlee te mënuma ko wala mënaguma ko kon nag naa am ci embouteillage bi 4 heures de temps comme nit ñi naa xiif ndax am na ci sama population bi ñoo xam ne tabaarakallaahu gobar jaasi la ñuy def tabaarakallaahu gobar jaasi nag mooy añ rek tabaarakallaahu bu reer jotee nga tàngal ko ca léeg-léeg sax nga ndékki ca léeg-léeg moo tax tamit léeg-léeg nga gis jamono ji bu reer jotee reer moo gën a jafe ci ndakaaru ak dëkk teeru yi moo tax kenn ku ne mën ngaa wax lii laay añee lii laay ndékkee ndax ki li muy ndékkee ñu bari xam nañ ko ak la muy añee waaye reer moom kenn xamul lan la moo tax ku ne da nga ci dugg da nga dugg ci fonde bi dugg ci jaaykat yi soow yi dugg ci tabaarakallaahu lu ne rek moo tax reer a gën a jafe ci dëkk teeru yi moo tax nag kon nañ ci bàyyi xel loolu nag suñu réew yi ngay fekk ñetti plat yi waaye yonentu beeg sahabaam yi ak li gën a bëri ci réew yi ñaari plat rek lañ am mooy añ ak reer mais ndekki bokkut ca bi Omar waxee lii bisal waali ana in shabi'tu wan naasu jiyaaun waykat baa ngi koy tagg ne jooxul xilaafati jooxul xalifati wa dunya bi qabdatihi manzilatun fi zuhdi subhana muliha fa man yubaari aba xafsin wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tasbiha kenn fa koo man mu ne kon nag xalifa baa ngi xiif te moo ngëpp àdduna bi xilif ko loolu personnalité bu rëy la ci dëddu tudd naa sell ak yàlla mi nga xam ne moo ko méngale loola boobu la personnalité kan moo mën a garlanteeg aba hafsin mii di Omar waay koo xam ne kan moo mën a fexe di jéem a niroog Omar yow mastahat zawjuhul xalwa fa qaala laha min ayna lii bi thamanil xalwa fa usriha mu ne Omar keroog ba soxnaam sa taxawee tawat ko ne ko dama bëgg nàkk ak naar mu ne ko fu may jëlee njëgga fekk booba sax soxna si daan de bu ko Omar joxee dépense rek mu am lu mu ca wàññi léegi-léegi mu koy toggal togg gu neex mu ne ko déedéet lu wàññee ko ki dépense baytimaal la war a dem waroo ko jël di ko togg ci leneen kon Omar a ngoog ci sàmm Omar ñëw na Saam
ñu defaral ko ñam woo xam ne kenn musta gis rafetaay ba ak neexaay ga mu laaj ne waaw fuqaraawu dëkk bi ndax ñoom nuñ mel ak lekk ñu ne ko ñu ngi bëgg a dee xiif mu ne kon duma ci lekk jooy ne damay ragal bu ëllëgee ñu gën ñu demin bu ñu reggee neex-neex yi ñoom ñi xiif bu ëllëgee ñooy reggee neex-neex yi ñun ñi xiif lii la Omar wax in kaana xaduna fi hada wa yadhabu ulaika bil janna laqad sabaquna wa faazu fawzan aziman benn bis ci bis yi dugg na moom Omar marché fekk fa gëléem gu regg gu rëy mu laaj waaye gëléem gi suur na ko moom ñu ne ko sa doom Abdullah ibnu Omar mu xoo ko ne ko waaw gëléem gi foo ko jëlee mu ne ko fi ñëpp yi jëlee gëléem rek maa ko fekk mu ràgg lompañ ma jënd ko yónni ko ñi koy sàmm muy lekk ñi koy jox ndox ba mu toll nii Omar ne ko waaw maa ngi door a xam li tax mu mel nii dañuy wax ne kii gëléem ak doomi amiril muminin la foo sàmmee kenn du fa sàmm buñ ne nàndal yaay njëkk a nàndal bu ndox ma jeexee ñeneen ñi seen yoon nekku ca léegi nag moo tax sa gëléem gi toll nii nga xam ne gëléem yi gars yi tolluñ ko dama koy jaay jël rësu maal ba la nga ko jëndee woon ma jox la ko bénéfice ba léegi ma dugal ko ci bayti maal billaahi Omar a baax Omar a maandu Omar a ragal yàlla buur yëpp waroon nañoo roy Seydunaa Omar ci maandoom gile Omar mi noonu mu mel ni la mel tamit ni mel ci maandu ni la mal ci wàccee boppam ak suufe woon dafa daan génn ci jàkka ja mos naa génn ci jàkka ja gis génn jigéen gu mage ma nga toog ca yoon wa Omar ñëw nuyu ko mu delloo ko nuyoo jigéen ko am fit la ne ko yow gisoon nañ la nga nekkoon xale bu ndaw ci marché Ukaaf ñi lay tuddee Asi Omar ngay fox ak xale yi di nërmalanteeg ñoom di bëree fan yi passé tey ñi lay tuddee amiril muminina ragalal yàlla ci ndomba tànk gim la takkal ëllëg da nga taxaw ci kanamam mu laaj la ko lu tuuti laag lu rëy la ba mu ko waxee Omar jooy benn sahabi yu taxaw gëdd jigéen nga ne ko yow da ngaa agressé Seydunaa Omar ci sa kaddu ba gis nga ko nii di ko jooyloo Omar ne ko ba ko mu ne ndax da ngaa xam ki ngay wax ak Omar wax ko mu ne ko déedéet mu ne ko kii mooy Xawlatu mi nga xam ne yàlla dégg na ay kàddoom ci asamaan kon man mii di Omar di ab jaamam war naa mën a déglu ay kàddoom ndax kii moo taxoon qad samia allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila llahi wàcci te loolu jàngoon nañ ko ba muy tawat soxnaam saak ba soxna sa jëkkër ja fase ko ngir ba mu ko fekkee muy julli muy Xawlatu wax ko ne ko maa ngi koy nira léegi yaayam muy zihaar te loolu ki njëlbeenul islaam ñetti fase la xoon xaraam sax la xoon dootu ko mën takkati abadan mu jigi nag ndeysaanam ci la ko yàlla xooye fale ne na dem goreel jaam wala leexal juróom benn fukki miskin bu ko defee wala xoor ñaari weer su ko defee mu door a soxna si di ko daganaat mu nekk xatte boo xam ne foofu la jaaree ba tey kon kenn du Omar dafa daan gendeeku nit ñi kenn du moom génn na ci génn guddi gis talxatu gis Omar muy dem mu ne ma topp ko muy dem ba dugg ci benn kër mel na mbàgget mu silmaxa boole ko paralysé moo fa nekk bu ko defee ma bàyyi ba mu génn ma dugg ma ne ko yow waaw luy Omar def fii mu ne ko man dama silmaxa boole ko paralysé saa yu ma yàqee sama bopp dong man defar sama bopp Omar may fekk fii di ma defar ba ma mel ni ma melaat su ko defee mu door a delluwaat ci laa xam ne Omar mii kenn mënta kursoog moom ci ragal yàlla ak toppatoo population am Omar ibnu Xataab benn délégation ñëw nañ bàyyeekoo Iraq ke leen jiite woon Ahnaf ibnu Qaysi ma nga ca su ko defee fekk muy bis boo xam ne bu tàng la ba Omar dafa mujjoon kaalawu dem nag am ci gëléem goo xam ne dafa ràmm Omar di ko diwal godoron boobu tabaarakallaahu ci yaramam wi wax Ahnaf ne ko dafa tëralal sa yére yi te nga ñëw jàppale ma ñu diwal gëléem gi godoron ndax dafa ràmm Ahnaf ne ko yow kay mënoon ngaa seet kenn ci jaam yi rek mu defar ko yow ta yaay kilifa gi di Omar ne ko wa ayu abdin huwa abadu minni wa min al Ahnaf kan moo gën a nekk ab jaam tey man mi ak Ahnaf mi nga xam ne mooy njiiti foofa di la Omar ne
innahu man wuliya amrul muslimin yajibu alayhi lahu ma yajibu ala al abdi li sayidihi fi nasihati wa adaail amanati mu ne képp ku yàlla nattu ñi méngale la mbiri jullit ñi yaa war a nekk seen ab jaam ni jaam di jaamoo sangam noonu nga war a jaamoo sa population lii la Omar wax ci seen laahi biir ak joxe ko lutiga benn bis Omar xoote na julli mbooloo nit ña dajee mu yëg ca koy numar ba tagg yàlla julli ci yonantu bi na yéen nit ñi yéen ak may gis nii may sàmm tabaarakallaahu lépp lu war sama digganteeg Bani Maxsum daa di ñi xëpp ak tàndarma mu yëkkati ko daa di Abdurahman ibnu Awf ne ko yaa amiral muminina lii de man de toogoon naa man ak sama bopp sama wéet mu am ci loo xam ne dama la ko doon tuumaal waaye xamee huma ko woon nii moo tax lii nga wax ci Bani Maxsum tey man xamee naa ca lu bari kon boo nekkee njiit da ngay daw ak tuuma ci lu bari bañ nit ñi bàkkaaree ci yow Omar ku xiir la woon ci bijji yiw ñeexal xeet wi ndax moo tax kenn du Seydunaa Omar ki dem ko daan taxawee tabaarakallaahu nettali nañ jigéen tabaarakallaahu gi nga xam ne moo doon jaxase soow ma ndax dafa defoon benn décret ne bu kenn jëlati soow di ko dolli ndox moom bu guddi jotaay mu defaat beneen sorti di dox dégg génn jigéen di wax ak doom ja ne ko waay jëlal soow mi nga yokk ci ndox mi waay ndax buñ jaayee suba mën a xam bénéfice bu bëri mu ne kon amirul muminin dafa koy tere mu ne ko amirul muminin dafa ñoo nekk fii dafa ñoo dégg fa mu ne ko waa bu ñu déggut ki ko fi teg di yàlla mi ngi ñu dégg ndeka Omar dégg na loola ci la fexe ba xam kër ga laajte gan jigéen ga fa ne ak doomam jooje mooy kan tabaarakallaahu ñi xamal ko ci la Omar xittewoo ba jël doom kooka muy doomi soxna si may ko doomam Asim mu jural ko benn doom bu jigéen bu ñu tuddee Layla di ko dàkkantalee Ummu Asim moomu di Layla moo maanaam moom mu dem sëy ci Abdul Aziz ibnu Marwan mooma ci la am xalifa bu mandu bi ñu koy dàkkantalee xaamisul xulafa di Omar ibnu Abdul Aziz mii nga xam ne sëtëb Seyduna Omar la kon gis nga ko kenn du Omar ibnu Xataab te lu ko may lii mooy gëstu ba xam lii ni mu demee rek xam naa bu ñu fi yàlla bayee suba ci waxtu wi ci kartanal yàlla ba wax la nag Omar tabaarakallaahu mi ngi bëgg a laxas liggéeyam mission ma ngi bëgg a mat mu dem war a wuyu ji boromam suba ci waxtu yi boo ma toppee muy nekk suñ bopp darsu ma ñëw ak yow nag ci Seydina Ousmane gannaaw bi ma bàyyee ko ci Seydina Aboubacar ci ngay xam ak maanduk saxaba yi ak seen ak mbaax seen ak ragal yàlla ak seen ak jub boo ma toppee suba loolu mooy nekk suñ bopp darsu yàlla na yàlla yóbbu ñu ca wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.